abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. bismillahi rrahmani rrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayyidina wa mawlana muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dhi lxabli almatin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara yéen mboolem ñi nga xam ni yéen lañu bokkal nekk ci université bi ñëpp di jiital ci nuyu yooyu ak ziyaare yi kilifa kër gi sëriñ Abdullahi Diop Bichri te di ko ñaanal jàmm waaye itam di teg nuyoo mboolem ñi nga xam ne rek ñoom lañu bokkal nekk ci kër gi ñëpp ci loxol jëwriñ Cheikh Abdul Qadir Fall mu jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal nekk ci kër gi ñëpp. kon bu ko defee mbokk yi noo ngi jéggulu bu baax itam ci géej gee amal jataay bi xëy na xat-xati jamono rek ak yu demee noonu moo ñu xaw na tënk kon loolu rek moo nekkoon sabab ji. bu ko defee kon mbokk yi dellu siwaat nañu ci suñu jataay bi ñu baaxoo amal ci ay bis ju nekk duppe ko jalsatul ilm di jataayu xam-xam di jataay boo xam ni dañu ci jàng ak nafar xam-xam bu am solo bi muy ilmu naxwu di grammaire muy jataay boo xam ni yéen a ngi ci ànd ak seen mbokkum taalibe sëriñ Mamour Fall alxadimi. bu ko defee xam naa kon ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy daal di tabbi rek kon ci suñu dars tey. bu ko defee kon mbokk yi ñu fàttali ni suñu bind bi nga xam ni moo weesu woon nga xam ni moom la ñu mujjoon a am ñoo ngi ci doon jàng li ñu tuddee al mubtada wal xabar maanaam mubtada ak xabar ana lan mooy mubtada ak ana lan mooy xabar yaakaar naa ni mbokk yi déglu nañ ko te topp nañ ko itam. bu ko defee kon ba ñu jeexale woon suñu bind boobi ci dars mubtada boobi ak xabar ci nekkoon ci suñu ñetteelu tamarin suñu ñetteelu tàggatu. bu ko defee kon xam naa ni dañuy daal di tàbbi kon ci tàggatu yi kon mooy dars yi nga xam ne moom la ñu tàmbalee tey. bu ko defee kon dañuy daal di tàbbi ci suñu tàggatu gu njëkk muy tàggatu goo xam dafay aju ci mubtada ak xabar. mu ni tamrin lii ak tàggatu la mu ni ijaal defal kullu ismin bépp isim minal asmaa i ca isim ya al atiyati yi aji dëkk xabaral mubtada i xabaru mubtada boo xam ni yunaasibuhu dana yelloo ak moom. mu ni bépp isim ci isim yi nga xam ni moo ñëw da nga koy def mu nekk xabaru mubtada boo xam ni dafay yelloo ak isim ji kon da ngay indi ab mubtada isim yi ci sa kanam nga def leen ñu nekk ay xabar yoo xam ne dañuy dëppoo ak mubtada ji nga xam ni moom ngay indi. moo tax mu indil la ay axbaar ci sa kanam ay isim yoo xam ne ay xabar lañ dañuy soxla nga indil leen ay mubtada. mu ni taali'un aji fenq la kon dafay soxla mubtada moo koy indil ngir mu mën a nekk al jumlatul mufida. mu ni saxiirun aji ndawee la naa'imun aji nooy la madbuhatun ku ñu rendi la alilun aji sew la baakiyatun aji jooy la fasixun aji leer la laami'un aji melxati la. kon yii yépp mu la indil ci ay xabar dañuy soxla ay mubtada kon da ngay indi ay mubtada yoo xam ne yaay xool mubtada yi nga xam ne ñooy dëppoo ak xabar yi ngir nga mën a am jumlatul mufida nga indi mubtada yooyu dëppale leen ak xabar yi. kon loolu mooy ñetteelu tàggatu gi. ñeenteelu tàggatu gi mu ni kawwin formel arbaa jumalin ñeenti jumla minal asmaa yi ca isim ya al atiyati yi aji dikk ba xaytu tadaaw fu da nga teg kulla mubtada in bépp mubtada ma al xabari ànd ak ab xabar al munaasib ba aji yelloog la di ko ñeel
nee na da ngay former ñeenti jumla ci isim yi nga xam ne itam moom la lay indil ci sa kanam nga xam ne na ngay def mooy da ngay teg bépp mubtada ci xabar ba mu war a àndal kon daf laa indil ay mubtada ak ay xabar waaye nag daf leen tas boolewu leen léegi lim lay sant mooy nga boole mubtada yi ak xabar yi ndax boo xoolee isim yi ci sa kanam da nga gis ne ay mubtada la ak ay xabar kon lim la sant ci tàggatu gi tamrin bi mooy nga boole mubtada yi ak xabar yi mu daal di nekk ay jumla mufida mu ne alxadiidu weñ gi almisbaaxu lamp bi almataru taw bi alxisaanu fasu naaru góor wi xasiirun aji bari la maadinun aji mbellu la saaxilun aji ñaxal la muniirun aji leer la mu ni yii boo xoolee benn bu nekk ci ñoom da ngay gis ni isim ju nekk mubtada la ak xabar kon da nga leen di boole ñu nekk benn kon boo xoolee di nga xàmmee xabar yan ñoo war a ànd ak mubtada ak mubtada yan ñoo war a ànd ak xabar loolu mooy ñeenteelu tàggatu bi bu ko defee kon juróomeelu tàggatu bi mu ni la ijaal defal kulla faailin bépp faail fil jumalil atiyati ci jumla yi aji dikk mubtada an mubtada wa axbir te nga xibaar anhu ci moom bismin ci isim joo xam ni yu addi dana joxe maanal fial ba alladi ba nga xam ne fii jumlatihi nekk na ci ab jumlaam nee na nag da ngay def bépp faail ci jumla yi nga xam ni ñooy ñëw ci sa kanam te nga xibaar leen ñoom nga xibaari leen isim joo xam ni dafay joxe maanaam fial bi nga xam ni moo nekk ci biir jumla ji maanaam loolu li mu bëgg a wax faw ñu jàng jumla yi mu doog a mën a leer mu ni yaftarisu dana fàdd an namiru segg ga mu ni yaxduru dana teew almusaafiru aji tukki ja mu ni yasbaxu dana feey assamaku jën wa mu ni tambaju dana ñor alfaakihatu firiwi ba yashtaddu dana tar alxarru tàngaay wa mu ni yan damu dana rëccu alkasalaanu aji tayal ja mu ni yii nag boo xoolee ay fial la ak ay fail mu ni da ngay jël nag bépp fail ci jumla yi bépp fail nga def ko mu nekk mubtada kon da ngay soppi fail yi def leen ñu nekk ay mubtada léegi nag fail bi dafa am fial bu ko jiitu léegi nag nee na da ngay soppi forme fial bi soppi ko mu nekk xabar boo xam ni du tee day wéy di amee maanaam fial bi ba léegi loolu dinaa ci joxe benn misaal daf ni yaftarisu dana fàdd an namiru segg ga boo ko defee léegi foofu fial la ak faal an namir mooy faal ji ngay soppi nag léegi daal di koy jiital boo ko jiitalee rek day daal di nekk mubtada nga ni an namiru segg gi mu daal di nekk mubtada nekkatul faal léegi mubtada la ndax moo tàmbali wax ji léegi lim ni da nga koy xibaare indil xabar boo xam ni dafay amee maanaam fial bi nga xam ne moo nekk jumla bi léegi boo bëggee indi xabar boobu da ngay wax ni muftarisun ngay wax aji fàdde la kon dooni an namiru yaftaris déedéet da ngay wax ni kon an namiru muftarisun mu nekk xabar joo xamee ni amee na maanaam fial bi kon da ngay indi fail bi fial bi nga soppi ko def ko mu nekk xabar joo xam ne day amee maanaam fial bi lu mel ni nga ni almusaafiru aji tukki ji xaadirun aji teew la gis nga da ngay soppi fial bi rek def ko mu nekk ab isim boo xam ne da nga koy tëgg ci tëggin woo xam ni mooy nekk xabari mubtada ji noonu nga koy wéyale ba mboolem jumla yépp jeex boo ko defee kon juróom benneelu tàggatu gi mu ni kawin formel xam sa jumalin juróomi jumla kullu jumlatin bépp jumla minha ci ñoom tata allafa dana composé woo min mubtada ci mubtada wa xabar ak xabar nee na da ngay former itam yeneen juróomi jumla yoo xam ni bépp jumla bu nekk ci ñoom dafay composé woo ci mubtada ak xabar kon ay mubtada ak ay xabar rek ngay sos ba muy juróom loolu mooy tàggatu boobu kon mubtada ak xabar nañ ko jànge woon boo ne ash-shamsu taaliatun am nga mubtada ak xabar noonu nga koy wéyale tamrin gu juróom-ñaareel gi fil insha ci sos la moom it da ngay créer mu ni kawin formel xam sa jumalin juróomi jumla fii wasfil maa i ci melal ndox bi xaytu yakunu fu dana nekk nag lafdul maa i baatub almaa fii kullin ci képp min ha ci ñoom jumla yi mubtada andi mubtada ne da ngay formé juróomi jumla yoo xam ne da nga leen formé ci melal ndox kon da ngay tawsiif almaa di ko melal waaye nag baatub almaa u moom mooy nekk mubtada ndax bu jiitoo rek day daal di nekk mubtada nga daal di wéyal daal looy wax ci ndox mi rek loolu mooy xabar ji li ngay xibaar ci ndox mi
waaw li ngay wax ci ndox mi rek mooy li ngay xibaar ci ndox mi boo ne almaau loo ci teg rek kadir mooy ndox mi dafa nax wala nga ne almaau barid ndox mi aji sedd la ak loo ci teg rek kon loolu mooy insha boobu noonu nga koy sose ba muy juróom ci ay mubtada ci ay jumal yoo xam ni baatub almaau mooy nekk mubtada ma bu ko defee kon mu daal di ñëw ci tamrin ji nga xam ne moo ci topp mu ni kawin formel ba tey itam xam sa jumalin juróomi jumla fii wasfi dajaajati ci melal ginaar gu jigéen bi xay yakunu fu dana nekk nag lafdu dajaajatu baatub ad dajaajatu mooy ginaar gu jigéen gi mooy nekk fi kullin ci képp minha ci ñoom jumla yooyu mubtada di mubtada da ngay indi yeneen juróomi jumla yoo xam ne itam da nga ciy melal ginaar gu jigéen gi waaye baatub ad dajaajatu gi tekki ginaar gu jigéen moom mooy nekk mubtada mi xabar jànkee teg rek mooy li ngay melal ci jëmmi ginaar gi kon boobu itam mooy bi ci topp bu ko defee kon juróom ñetteelu tàggatu gi moom i'rab lay doon moo tax mu ni tamrinun lii ak tàggatu la fil i'rab ci i'rab mu ni namudaj exemple bi mu la ciy jox ci mubtada ak xabar ngir nga i'rab ko mu ni alxujratu sambur bi wala saal bi nadifatun aji set la léegi loolu boo ko doon li'rab da ngay wax ne alxujratu mubtadaun marfuu kon alxujra mubtada la moo xam ni dañ koo rafaa mooy dañ koo maas ak lonk ni ñu ko xamee ci daara ji marfuu bid damm kon dañ koo maas ak lonk nadifatun aji set la nga ni moom boo ko doon i'rab da ngay wax ne xabarun marfuu xabar la joo xam ne dañ koo rafaa moom it ni ñu ko xamee mooy dañ koo maas ak lonk kon loolu mooy bi nga xam ne moo ci mujj kon ci tàggatu yi mu teg ca nag yeneen ñaari jumla yoo xam daf laa wax nga tàggat ci sa bopp li arabal ko sa bopp nag moom mu ni aribu i'rabal al jumlatayni ñaari jumla ya al aatiyatayni ya aji dëkk nee na nga i'rab ñaari jumla yi nga xam ne ñoo ñëw ci sa kanam mu ni as-sayyaaratu oto bi sari'atun aji gaaw la mu ni oto bi dafa gaaw loolu boo ko noonu li arab noo koy li arabe mu ni alqittu muus mi alufun aji miin la mu ni muus mi dafa miin moom itam boo ko doon i'rab noo koy i'rabe kon yooyu da nga ciy tàggat sa bopp ci wàllu i'rab kon loolu mooy tamrin yi nga xam ne moo desoon ci dars biñ mujjoon a jàng mu aju ci al mubtada wal xabar boo ko defee kon dañuy daal di tabbi ci beneen buntu bu yees muy li ñuy tuddee al jumlatu al fi'liya mooy lan mu ni al amthilatu ay misaal mu ni lamaa fenq na al barqu milax ga kon melxati na mu ne awa yuuxu na adhibu till ga mu ne yasqutu dana rot athalju nees ba wala glace ga mu ne yashtaddu dana tar albardu sedd ba mu ni aqtif wattal alwardata fleur ba mu ni xudi jëlal alkitaaba téere ba yii ñooy ay jumla fi'liya mu ni albaxdu gëstu ba mu ni naarifu danañu xam mimma ca la nga xam ni taqaddama jiitu na ni anna kulla misaalin ndekk bépp misaal min al amthilati ca misaal ya as-saabiqat ya aji jiitu yu samma def na ko tuddee jumlatan mufida jumla mufida nee na bokk na ci gëstu bi li ñuy njëkk a def mooy dañuy xam ci li jiitu ni bépp misaal ci misaal yi nga xam ne ñoo jiitu benn bu ci nekk ci ñoom jumla mufida lañ koy tuddee muy lama al barq muy awa dhibu muy yasqutu thalj benn bu ci nekk ci ñoom rek al jumlatul mufida lañ koy tudde mu ni lu tax ñu di ko tudde jumla mufida mu ni li annahu ngir naka moom tarkibun ak toggale la goo xam ni yufiidu dana jëriñ as-saami' aji dégg ja faidatan njëriñ tàmmatan luy aji mat sëkk nee na li tax ñu tudde ko jumlatul mufida mooy toggale la goo xam ne dafay jëriñ ki koy dégg njëriñ lu mat sëkk ndax boo nee sedd bi dafa tar dana tar loolu kooko wax mu xam ko moo tax mu tekkee ne wa ida taamal naa njéem settantal nañ nag haadihi al jumali yi la jumla wajadnaa fekk nañ kullu waxidatin benn bu nekk min ha ci ñoom murakkabatun lu ñu composé la min fi'lin ci fi'al wa fa'il ak fa'il ne da bu ñu settantalee mboolem jumla yii dañuy fekk ni benn bu ci nekk ci ñoom dañ ko composé ci fi'al ak fa'il wa li anna kulla jumlatin ngir naka bépp jumla min haadihi al jumali ci la jumla mabdu'atun lu ñu tàmbalee la bi fi'lin ci ak fi'al nee na bu ñu xoolee mbooleem jumla yii juróom benn jumla yii ñu jàng benn jumla bu ci nekk ci ñoom ñu ngi ko tàmbalee ci ab fi'al
moo tax mu ne tusamma def na ko tudde jumlatan fi'liya jumla boo xam ni ci fi'al lañ ko tàmbalee. kon am na jumla boo xam ni ci isim lañ ko tàmbalee mu tudd jumla ismiya waaye jumla boo xam ni ci fi'al lañ ko tàmbalee rek jàppal ni jumla boobu moom la ñuy tuddee al jumlatul fi'liya te boo xoolee lamaa fi'lu maadin la yasqutu fi'lu mudaari' la qudi fi'lu amr la kon mbooleem fi'al yi ci ñëw moo lay dëggalal ni kon jumla yi ay jumla fi'liya lañ kon loolu mooy al jumlatul fi'liya mooy jumla joo xam ne rek ci fi'al la tàmbalee loolu rek mooy jumla fi'liya mu ni alqaidatu tënk ba ngir nga mën a xam dëgg-dëgg lan mooy aljumlatul fi'liya mu ni kullu jumlatin mooy bépp jumla boo xam ni tatarakkabu dana composé woo min fi'lin ci fi'al wa fa'il ak fa'il nee na la bépp jumla boo xam ne rek dafa composé woo ci fi'al ak fa'il loolu la ñuy tuddee aljumlatul mufida tusamma def na ko tuddee jumlatan fi'liya jumlatul fi'liya nee na kon loolu la ñuy tuddee jumla fi'liya. tamrinun lii ak tàggatu la kon ci jumlatul fi'liya mu ni kawin formel jumalan fi'liya ay jumla fi'liya na nga formé ay jumla fi'liya bi wadi fa'ilin ci teg ab fa'il lil af'alil atiya ñeel fi'al yi di ñëw nee na ay fi'al la lay indil ci sa kanam da nga leen di wutal ay fa'il mooy tàggatu gi ngay am ci jumlatu fi'liya bu njëkk mu ni maala jàng na day soxla fa'il mu ni gharrada sap na inkasara damm na asmara meññ na yantasiru dana dimbali wala dana gañe yatamazzaqu dana xottiku yashku dana jàmbat ixtaraqa lakk na yastafu dana sappe yantafiu dana fay tushriqu dana fenq daxika reena mboolem yi boo xoolee ay fi'al la kon li ñuy soxla mooy fa'il ngir nga mën a am jumlatul fi'liya kon tàggatu boobu nga ci am mu ni tamrin gu ñaareel gi mu ni kawin formel jumalan fi'liya ay jumla fi'liya yoo xam ne yaji'u dana dikk fiiha ci ñoom kullu ismin bépp isim min al asmaa yi ci isim ya al aatiyati yi aji dikk fa'ilan di fa'il nee na da ngay former kon ay jumla fi'liya yoo xam ni bépp isim ci isim yii di ñëw daf ci ñëw nekk ci fa'il ci ab fi'lu maadi kon lim bëgg a wax mooy isim yi nga gis ci sa kanam ay fa'il lañ dafa soxla nag nga def leen ñu nekk ay jumal fi'liya waaye nag fi'al bi ngay jiital ci ñoom na nga ko def mu nekk fi'lu maadi loolu rek la bëgg a wax mu ni alhilaalu terutali mooy weer wuy soog a feeñ mu ne an nujuumu biddiw yi almisbaaxu lamp bi advolaamu lëndëm gi ad diiku seq gi al asadu gaynde ga ad dhibu till ga alximaaru mbaam ma gis nga yii boo leen xoolee ay isim lañ yoo xam ni dañuy soxla dañuy nekk fa'il kon dañuy soxla fi'al bu leen jiitu ngir nga mën a am jumla fi'liya moom nag fi'al bi mu soxla nga indi ko mooy fi'al boo xam ni fi'lu maadin lay doon ba tey tamrin tàggatu gu ñetteel gi ci jumla fi'liya mu ni kawin formel jumalan fi'liya ay jumla fi'liya yoo xam ni yaji'u dana dikk fiiha ci ñoom kullu ismin bépp isim min al asmaa'i ca isim ya al aatiyati ya aji dikk fa'ilan di fa'il waaye nag li fi'lin mudaari'an ñeel fi'l mudaari' nee na ba tey itam am na isim yu ñëw ci sa kanam isim yooyu nee na da nga leen di def ñu nekk ay fa'il waaye nag ngir ñu nekk jumla fi'liya dañuy soxla nga jiital fa'il ci ñoom waaye fa'il ba ngay jiital ci ñoom nag nee na li muy sàkku mooy nga def fa'il ba mu nekk fi'l mudaari' kon bu njëkk ba dafa sàkku ci ñoom nga indi jumla fi'liya boo xam ni fa'il ba fi'l maadi lay doon bu ñaareel bi dafa sàkku ci yow nga indi jumla fi'liya boo xam ni fi'al bi fi'lul mudaari' lay doon moo tax mu ne al usuru picc mi alxaru tàngaay bi almataru taw bi alwardatu fleur bi athawbu mbalaan mi annaaru sawara wa allissu sàcc ba attaajiru commerçant ba kon yii yëpp boo xoolee ay isim lañ yoo xam ne da nga leen def ñu nekk ay fa'il nga indi ay fi'al jiital ci ñoom mu nekk jumla fi'liya waaye nag fi'al bi ngay indi fi'lu maadin lay doon bu ñeenteel bi tamrin mu ni kawin formel jumalan fi'liya ay jumla fi'liya yaji'u dana dikk fiiha ci ñoom kullu ismin bépp isim min al asmaa'il aatiya ci isim yi ñëw maf'ulan bihi nekk maf'ul bihi nee na nga formé nag yeneen jumla fi'liya yoo xam ni isim yii muy indi ci sa kanam da nga leen di def ñu nekk ay maf'ul bihi da nga leen def ñu nekk maf'ul bihi kon li mu bëgg a wax mooy
da ngay indi fi'al ak fa'il ñoom isim yi ci sa kanam doog a nekk ay maf'ul bihi kon lim la sant mooy nga indi fi'al ak fa'il mottali ci isim yi nga am maf'ul bihi kon loolu la ci sant nga doog a am itam jumla fi'liya mu ni alxanamu awil xanama mooy juru kër gi juri kër mooy alxanam xarak bayeg yu demee noonu almaridu aji tawat ji mu ni alxashabu dénk ba alxamxa dugub ja alxutna wëtteen wa albaaba bunt ba ashaata gàtt ba alkitaaba téere ba yii ay isim lañ yoo xam ni li ñu soxla mooy nga indi fi'al ak fa'il ci ñoom ñu nekk ay maf'ul bihi kon ñoom ay maf'ul bihi lañ war a doon jàngoon nañu lan mooy maf'ul bihi kon lim la sant ci isim yi mooy nga def leen ñu nekk ay maf'ul bihi ci nga jiital ci ñoom fi'al ak fa'il boo boolee jëmmi jumla bi da ngay am jumla fi'liya tamrin gu juróomeel gi mu ni iiti indil bi thalathi jumalin ci ñetti jumla fi'liya fi'luha fi'alam ba nag maadin lay doon ne da ngay indi ñetti jumla fi'liya waaye nag jumla fi'liya bi fi'al ba fi'lu maadin lay doon comme nam la ko njëkkee woon a sante rek ci bi jiitu waaye wa bi thalathin uxra ak yeneen ñett yoo xam ni fi'luha fi'alam ba mudaari lay doon nee na da nga indi ñeneen ñetti jumla waaye nag fi'al ba moom fi'lu mudaari lay doon mu ni ba tey tamrinun lii ak tàggatu la nag fil inshaa ci sos moom tamit da nga koy sos da nga koy créer mooy juróom-benneel bi mu ne haati indil xamsa jumalin juróomi jumla fi'liya yee ko jug jëf mooy da ngay indi juróomi jumla fi'liya fii mawdu'il kurrati ci temu bal maanaam ci ballon ngay wax bal ci ngay wax ci tem bi ngay wax ba mu mat juróomi jumla fi'liya kon ab fi'al ngay jiital doog caa teg bal wala nga jiital fi'al tekki fa'il teg ci jëmmi baatu al kurratu gi tekki bal bu ko defee nga wax ci temu bal wa xamsan uxra ak juróom yeneen fii mawdu'i darajati ci temu vélo kon da nga indi yeneen juróomi jumla yoo xam ni tem bi ci vélo lay wax kon loolu mooy tàggatu gi nga xam ni moo ci am bu ko defee kon mbokk yi xam naa ni dañuy daldi taxawlu foofu ci suñu dars naxwu daldi nag tabbi ci suñu bindu ñaareel comme ni ñu ko baaxoo di amale muy aju ci téereb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba am solo bii di Mulayyinu Sudur ñu fàttali moom itam ñi dars bi nga xam ni moom lañ ci mujjoon a am ñi ngi ci jeexale woon buntu bi ñu Sëriñ Tuubaa doon jàngale maanaa yenn jëmm yi nga xam ni suuf du lekk seen yaram sëriñ bi limaloon ñu ko ba muy fukki jëmm yaakaar naa ni bàyyi woon nañ ko xel ci suñu bind bi nga xam ne moo weesu woon bu ko defee kon tey dañuy daldi tàbbi kon ci beneen buntu bu ñu sëriñ bi di jàngal sëriñ bi di ñu xamal jëmmi bunti sawara dafa am ay buntu ak yan xeetu sawara ñoo am ak ñan ñoo cay tàbbi ndax dañuy dégg sawara rek waaye am na ay xeet am na itam sawara bu nekk ña ca war a tàbbi yàlla na nu ci yàlla musal sëriñ bi ni faslun lii ab dog la fii abwaabi niiraani ci bunti sawara mu teg ci ni aadana yàlla na musal ñu allahu yàlla min haa ci moom leen yàlla nañu yàlla musal ci sawara mu ni lin naari faalam sabaatul abwaabi bila taraddudin wala irtiyaabi nee na lin naari ñeel na sawara faalam xamal sabaatul abwaabi juróom-ñaari bunt nee na nga xam ne sawara am na juróom-ñaari bunt bila taraddudin ci lu amul benn déng-déng wala irtiyaabin ak ci lu sikki sàkk nee na amul déng-déng amul sikki sàkk sawara am na juróom-ñaari bunt loolu alquran dëggal na ko alquran moo wax ca suratul xijr ni laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum suñ borom nee na sawara am na juróom-ñaari bunt kon aljanna moo am juróom-ñetti bunt waaye sawara juróom-ñaari bunt la am léegi nag yan xeetu sawara ñoo am sëriñ bi ne haawiyatun summa jaxiimun fa saqar summa ladan xatamatun faltactabir summa sairu baadaha jahannamu saabiatun niiraani tubyaa mujrimu
sëriñ bi nee na sawara yi ba ca jiitu mooy haawiya mooy sawara bu ñuy tuddee haawiya nag sawara wu tàngale wu metti woo xam ni yàlla na ko yàlla umpule ndax ba ko suñu borom subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko wa ma adraka ma hiya man day xamaluma la sax lan mooy sawara woowu ni ko rek naarul xaamiya sawara wu tàng la foofa la ca yam moom suñu borom ci sawara haawiya mu tekki ni summa jaxiimun topp jaxiim itam sawara wu tàng la mu teg ca fa saqar topp saqar moom it xeetu sawara la mu ni summa ladan topp lada moom it sawara la mu teg ca xatama mooy li ñu tudde alxutama wa ma adraka ma alxutama kon teg ca ni naarullahi almuqada allati tattaliu ala al afida loolu xoolal suñu borom loolu la wax ci sawara wi nga xam ne mooy alxatama ne ko yow yonent bi sax xamaluma la lan mooy sax sawara woowu yi nga xam ne mooy alxatama waaye en tout cas daal sawara suñu borom wu tàng la kon loolu mooy xatama fal taxtabir na nga ko xalam mu ne summa sair topp sawara wu ñu tudde sair baadaha ginnaawam nag jahannam mooy sawara woo xam ne moom la ñu gën a miin ci ak dégg mooy sawara jahannam naaru jahannam nee na saabiatu niiraani mooy juróom-ñaareelu sawara ya mu ni tuubal nag yaa mujrimu yow aji tooñ ji yow miy tooñ suñu borom ci def bakkaar na nga tuub te suñu borom kat te xam ni suñu borom yor na lu mat juróom-ñaari sawara yoo xam ni doy na waar nee na ba ci mujj kon mooy sawara jahannam ni ma ko junjee woon léegi jahannama day sawara soo xam ni moom la ñu gën a miin ci ak dégg waaye li gën a wér ci li borom xam-xam yi saxal dañuy wax ni jahannama mooy sawara si gën a sedd ci sawara yi jahannam mooy sawara si gën a sedd ci sawara yi loolu la ñuy wax kon sawara yi mu tudd yépp ñoo gën a tàng jahannama ñoo ko gën a metti kon jahannam moo gën a sedd ci sawara yi kon sawara moom kenn xamut nu mu war a mel yàlla na nu ko yàlla umpale mu jëm si nag moom sëriñ bi ci di ñu leeral sawara yi mu tudd juróom-ñaari sawara yi sawara wu ci nekk ñan ñoo fay tàbbi ndax kat suñu borom dafa waajal sawara yi waajal ci ni sawara wu ci nekk dafa am ñu fa war a tàbbi mu ni sawara wu njëkk wa mu njëkkoon a tudd te mooy haawiya mu ni falil munafiqina qiila waidat haawiyatun wa huwa xadithun qad sabat ama aljaximu fali mushrikina min alwara saqaru li sabina ama allada fa qiila lirrajimi wa jundihi naudu birrahimi xatamatun qul lilyahudi waqidat thumma sairu linnasara waidat amma jahannamu maadallahi falil usaati qul bil ishtibaahi Sëriñ Tuubaa nee na sawara wu njëkk wi mu njëkk a tudd te mooy haawiya falil munaafiqiina ñeel na naafiq yi mu ne qiila waxeef na ni waidat digeef na leen haawiya sawara wi ñu tudde haawiya mu ni waxoo moom sax wax jooju xaditun ab xadis la boo xam ne xat sabat sax na nee na xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal ni haawiya naafiq yi ñoo fay tabbi kon haawiya mooy sawara wa gën a xóot ci biir sawara yi ndax alquran loolu la wax dafa wax ni innal munafiqina fi darakil asfali min an naar nee na naafiq yi ca fa gën a xóot ci biir sawara la ñuy tabbi kon haawiya moom nee na naafiq yi ñoo fay tabbi mu ne amal jaximu ndaal sawara jaxim nag mu ni fali mushrikina ñeel na way bokkaale yi minal waraa ci mbindeef yi kon fali mushrikina ñeel na way bokkaale yi kon jëmmi sawara jaxim moom nee na ñiy bokkaale suñu borom ñoo fay tabbi mooy ñi nga xam ni dañuy wutal yàlla moroom waaw dañuy wutal yàlla moroom di bokkaale suñu borom ci di jaamu leneen rek lu dul yàlla ñooñu ñooy tabbi sawara jaxim mooy yéefar yi nga xam ne day jaamu sawara di jaamu lu ne ñu di ko jaamu ñooñu la wax ni sawara jaxim la leen waajalal mu ni as-saqaru saqar nag li saabina ñeel na li ñuy tudde as-saabin ñoom it xeet lañ ñoo xam ni amuñu diine maanaa amuñu lu ñu gëmuñu dara maanaam ñoo xam ne gëmuñu dara daal mooy as-saabin waaw mooy as-saabin kon ñooñu la wax ni ñoom saqar la leen di tàbbal moom it xeetu sawara la kon ñooñu ñoo ko moom mooy ñi nga xam ne ñoom amuñu gëm-gëm xëy na duñ sori ñii tudde ay juif mooy ñoo xam ni amuñu gëm-gëm kon ñooñ ñooy tàbbi sawara boobu ñuy tudde saqar mu ni amal lava ndaal sawara wi ñuy tudde lava nag mu ni faqiila waxeef na ni
lir rajimi ñeel na sheytaane wa jundihi ak soldaaram ya mu ni naawdu danañu muslu bir rahimi ci yàlla mi aji yërëme mu musal ñu ci ñoom. nee na sawara wi nga xam ne mooy lava nag wax nañu ni sheytaane képp moo fay tab bi moom ak ay soldaaram ak ay gaayam ñoom lava la ñu jëm ñoom mooy sheytaane ak ab kuréelam. mu teg ci ni xatama bi mu wax nag xul waxal mu ni lil yahudi ñel na yahud yi mu ni yahud yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom sawaras xatama lañ leen waajalal ñoom mu ni waqidat taaleef na ko ngir ñoom yahud yi képp. mu teg ci ni summa sairu topp sair nag moom itamit xeetu sawara la mu ni moom it waqidat daaleef na ko lin nasara ñeel nasaraan yi nee na sair nag moom nasaraan yi la ko suñu borom waajalal mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jàppee sayiduna isa alayhi salaam di ko def yàlla di wax ni yàlla la isa ibn maryam te loolu suñu borom dàq na ko isa du doomi yàlla ndax ñu dañuy wax ne isa doomi yàlla la laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam ñoom di wax ni isa gis nga mooy yàlla ñooñu ñooy nasaraan yi ñoom suñ borom mi ngi leen waajalal sawara wu ñuy tudde sair mu tekk nit ni amma jahannamu ndaal jahannam nag wi ñu mujjoon a tudd mu ni maadallahu yàlla nañ ci yàlla musal nee na falil usaati ñeel na way mooy ya xul waxal bi la istibaahin ci lu ak lënt nee na ci lu amul benn lënt sawara si jahannam suñ borom mi ngi ko waajal ñeel mooykat yi koy moy ñi koy moy rek la ko waajalal waaw kon jahannam ñi koy moy la ko waajalal moom suñu borom kon moo tax ñu wax ni mooy sawara bi gën a sedd ci sawara yi kon loolu mooy buntub sawara yi boo ko defee kon ñu tàbbi ci buntub aljanna yi nag adxalana allahu bihim mu ni faslun lii ab dog la fii abwaabil jinaani ci bunti aljanna yi mu ni adxalanaa yàlla na tàbbal ñu allahu yàlla fii xaj ñoom mu ni yàlla nañu fa yàlla tàbbal ca biir aljanna ya bunti aljanna nag juróom-ñett la mu ni waqad addaw thamaniyal abwaabi li jannatin aydan bil irtiyaabi nee na waqad addaw lim nañ thamaniyal abwaabi juróom-ñetti bunt li jannatin ñeel aljanna aydan ba tey bil irtiyaabi ci lu sikk sàkk sëriñ bi nee na lim nañ aljanna muy juróom-ñetti bunt kon aljanna juróom-ñetti bunt la am aljanna yi yan ak yan lañu juróom-ñetti aljanna yooyu yan ak yan lañu ak yan degré lañu am yan maanaam martaba lañu am lañu ëppante ban moo ci jiitu ak ban moo ci mujj ci aljanna yi sëriñ bi dañuy jàngal loolu ni daaru salaami baadaha daarul jalaal wa jannatul mawa wuqiita min dalal wa jannatul xuldi wa jannatul naim wa jannatul firdawsi fusta bin naim saabiuha jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru azbul xamri wa baadaha fii ma xakaahu lxibru daalul qaraari la alaaka alwisru sëriñ bi nee na aljanna yi ba ci jiitu daaru salaam yi mooy daaru salaam aljanna yépp ba ci jiitu mooy jannatu daaru salaam baadaha ginnaawam daarul jalaal nee na am na aljanna bu ñuy tudde daarul jalaal moo ci topp ñetteelu aljanna ba mooy jannatul mawa mu ni wuqite yàlla na feggaleef la min dalaal ci ak réer nee na yàlla musal ci ak réer ñeenteelu aljanna ba mu ni wa jannatul xuldi mooy aljanna bi ñu tudde jannatul xuldi juróomeelu aljanna ba mu ni wa jannatu naim mooy jannatu naim juróom benneelu aljanna ba mu ni mooy jannatul firdaws mooy wa jannatul firdaws mu ni fuusta yàlla na nga texe bi naim ci ay xéewal juróom-ñaareelu aljanna ba mu ni saabiuha ba leen juróom-ñaareel nag ñoom aljanna yi mu ni jannaatu adnin mooy aljanna yi dël mooy jannaatu adnin tajri min taxtiha al anhaar tajri dana daw min taxtiha ci ay ronam al anhaaru dex yi mooy aljanna yoo xam ni ay aljanna lay doon yoo xam ni da nga gis dex yi day daw ci seeni ron waaw dex yu wuute fiiha anhaarun ci aljanna yi sax aljanna yépp sax la nekk fiiha anhaarun min maa in gayri asin wa anhaarun min labanin lam yatagayyar taamu wa anhaarun min xamrin ladatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiiha min kulli thamaraati wa magfiratin min rabbihim loolu dafay dëggal ni aljanna yépp la xéwal yi nekk dex yi nga xam ne mooy dox moo tax mu ni ñaareelu aljanna bi nag dañ koy tuddee jannaatu adnin tajri min tahti al anhaar mu ni nag azmul xamri nee na aljanna bu neex sàngara mi ngi noonu mu tekkee ni wa baadaha ginnaaw ba nag fii maa ci la nga xam ne xakaahu nettali na ko alxibru fóoriya daarul qaraali mooy daarul qaraar nee na juróom-ñetteelu aljanna ba nag mooy aljanna ji ñuy tudde daarul qaraar mooy këru sax ga
mu ni laa araaka yàlla bum la gaar alwisru bàkkaar. kon boobu mooy juróom ñetteelu aljanna bi. waaye nag aljanna yii mu tudd itam aljanna ju ci nekk dafa am ñu fa war a tabbi comme ni nga xamee ni bi mu limee sawara yi itam sawara ju ci nekk dafa am ñu fa jëm. aljanna itam aljanna ju ci nekk dafa am ñu yor melokaan yu fa jëm ñu fay dem. moo tax mu ni awwaluha ba ca njëkk ci aljanna yi ña ca njëkk ña fay dem mooy ñan muy aljannatu daru salaam mooy aljanna bi gën a pur ci aljanna yi bi ci gën a neex bi ci dàq bi ci ëpp daraja. ñan ñoo cay dem mu ni awwaluha al a'la lil anbiyaai wal mursalina duna al imtiraai wa shuhadaai wa li saalihina kada xakaahu baadu aarifina. nee na awwaluha ba ca njëkk al a'la mooy ba ca gën a kawe. sëriñ bi nee na aljanna yépp ba ca gën a màgg mooy aljannatu daru salaam. nee na ñan ñoo fay tabbi mu ni lil anbiyaai ñel na yonent yi alayhimu salaam. nee na yonent yi ñooy tabbi daru salaam. wal mursalina ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla yónni maanaam solo ba pare yónni leen maanaam wuute gi nga xam ne moo nekk ci li ñu tudde ak nabi ak mursal mooy annabi mooy koo xam ne dañ koo solo te yónni wuñu ko. mursal nag mooy koo xam ne dañ ko solo ba noppi yónni ko. waaye moom nee na ñaari xeet yëpp dañuy tabbi daaru salaam moo xam nabi rek la moo xam nabi mursal la. moo tax mu ne lil anbiyaai wal mursalina ñëpp dañuy tabbi daaru salaam ci ñoom dunal imtiraa yi ci lu werante. ak ñan ñooy tabbi daaru salaam mu ni wa shuhadaa yi ak shuhadaa yi mooy ñi nga xam ne dañoo faatu ci tooli xare yi lislaam ñoom itam nee na daaru salaam dañuy tabbi. waaye wali saalihina ñeel na gaa yu baax itam gaa yu baax yëpp dañuy tabbi daaru salaam mu ni kaza nekk ni xakaahu la ko nettalee baadu aarifina lenn ci aarifina billaahi yi. aljanna ju ñaareel ji mooy ji nga xam ne moo ci topp te mooy daarul jalaal mu ni taabiuha liman yusalli mukmila bila xadiisin lil wudui musjala. nee na taabiuha ñaareelu aljanna bi ci topp liman ñeel na ña nga xam ne yusalli dañuy julli mukmila di aji matal julli ga bila xadiisin ci lu am toj lil wudui ñeel am njàpp musjala mbooli seen. nee na aljannatu daarul jalaal mooy ñaareelu aljanna bi dàq ci aljanna yi nag ña fay tabbi mooy ñi nga xam ni jullit ñi nga xam ne ñoom buñ dee julli dañuy respecté julli ko ba mu mat sëkk te bu ñuy julli itam balaa ñuy julli dañuy làpp bu ñu amee woon am toj dañuy dem ñu jàpp ji bu ñu amee janaba dañ koy sangu ji bu ñu taqee sobe dañ koy raxas dañuy respecté julli ak respecté ak làpp. nee na ñooñu ñooy tabbi ñaareelu aljanna bi nga xam ne moo dàq ci aljanna yi te mooy daarul jalaal. thalithuha yadxuluha almadkuruun bi tiibati nafsi humul maarufun. nee na thalithuha ba leen ñetteelu aljanna yi te mooy jannatul ma'wa mu ni ñi ci tàbbi mooy ñan mu ni ñiñ tuddoon ñoo ci tàbbi bi tiibati nafs moo tax mu ni yadxuluha dana ko tàbbi almadkuruun ñuñ tuddoon ña bi tiibati nafs ci tey bakkan hum ñoom almaarufuna mooy ñu xam ña mooy ñim tuddoon mooy shuhadaa yi ak saalihiin yi gaa yu baax yooyu. nee na ñoom ñëpp itam dañuy tabbi aljannatul ma'wa. ba leen ñeenteel ci aljanna yi moom itam dafa am ñu fay tabbi te mooy aljannatu alxuld jannatul xuld mu ni raabiuha li amirin bil xayri naahin anil munkari qul wa dayri. nee na raabiuha ba leen ñeenteel te mooy jannatul xuld ñan ñoo fay tabbi mu ni li amirin ñel na aji digle bil xayri ci lu baax waaye naahin aji tere anil munkari walif lu bon qul waxal wa dayri ak lor. nee na ñi nga xam ne ci àdduna dañ daan digle lu baax di tere lu bon di tere lor nee na ñooñu bu ëllëg yawmal qiyaamee ñoom la suñu borom di tabbal ci aljanna ji ñuy tuddee daarul xuld aw jannatul xuld ñoom ñoo fay tabbi. ba leen juróomeel te mooy jannatu naim mu ni xaamisuha liman li nafsihi naha an shahwatin inda xududin intaha. nee na xaamisuha ba leen juróomeel ci aljanna yi te mooy jannatu naim mu ni liman ñel na ña nga xam ni aw ñel na ka nga xam ni naha tere na li nafsihi ñel bakkanam an shahwatin walif bànneex inda xududin wala intaha doytalu itam inda xududin fa ay dayoo maanaam fañ ko yemloo rek fa lay yem di tere bakkanam bànneexam di not bakkanam di jéem a góorgóorlu ci jihaat ak bakkanam. nee na ñooñu mooy ñi nga xam ni ñooy tabbi ci juróomeelu aljanna bi te mooy jannatu naim.
mu ni juróom benneelu aljanna bi te mooy jannatul firdaws mu ni saadisuha qul lil xujjaaji saalikin tariqata arrashadi wal mu'tamirin nee na saadisuha beneen juróom benneel nag ci aljanna yi te mooy jannatul firdaws ñan ñoo fay tàbbi mu ni qul waxal lil xujjaaji ñeel na ajkati makka yi ñi nga xam ne dañ daa aj makka dañoo fonkoon aj makka as-salikina ña di way soobu tariqata ar-rashadi yoonu jub mooy ñi nga xam ne dañoo fonk aj makka di ko def canam waree di aji ci alal ju lew joo xam ni lenn raxu ci ñoo ko liggéeyal seen bopp ba mu lew leen mbaa ñoo am ko ci anam gu lew rek nee na ñooñu ajkati makka yooyu nga xam ne dañoo soobu yoonu jub wal mu'tamirina ak way umra ya ñi nga xam ne itam dañoo fonk umra nee na ñoom la suñu borom di tabbal jannatul firdaws mu ñëw ci juróom ñaareelu aljanna bi te mooy jannaatu adnin mooy aljanna boobu mooy juróom-ñaareel bi mu ni saabiuha waida lil mujahidin kama xukiya an shuyuq al muhtadin mu ni saabiuha ba leen juróom-ñaareel te mooy jannaatu adn mu ni waida diggeef na ko lil mujahidina ñeel way jihaat ñi nga xam ne dañ daa jihaat ci yoonu yàlla di joxe seen bakkan ngir lislaam ak ñi nga xam ne itam tooli xare lislaam yépp joxe nañ fa seen bakkan al mujahidin rek ñi nga xam ne ñooy shuhada ñoom la suñu borom dig itam jannaatu adni mooy jihaadkat yi nee na kama xukki nekk ni ko nettalee ani shuyuuxi jële ko fa sëriñ sa al muhtadin ña di way jub kon boobu mooy juróom-ñaareelu aljanna bi juróom-ñetteelu aljanna bi nag te mooy ajjana bi nga xam ni moo mujj ci aljanna yi te mooy daarul qaraar ñan ñoo fay tabbi mu ni thaminuha liman yaxuddu tarfa an il maxaarimi fanail xulafa wa yafaalu alxayraati mithla albirri lil walidayni wa ka kashfi durri sëriñ bi nee na juróom-ñetteelu aljanna bi te mooy aljannatu daarul qaraar mooy kërug sax ga mooy aljanna boo xam ne boo fa duggee doo fa génn moom noonu la ko tuddee daarul qaraar kërug sax donte aljanna yépp ku fa dugg doo fa génn aljanna moom saa boo ko suñu borom tuddee day wax ni xaalidina fiha dañ fay sax dootuñ génn amul dee amul sonn amul dara dund la goo xam ne du jeex mukk ci àdduna loolu mooy aljanna mu ni juróom-ñetteelu aljanna bi nag te mooy aljannatu daarul qaraar li man ñeel na ka nga xam ne yaxuddu dana damm ab tarfa ab gis mooy ki nga xam ne day damm ab gisam anil maxaarimi walif xool yu xaraam yi mooy ñi nga xam ne seeni bët duñ ci xool lu xaraam nee na ñooñu la suñu borom di tabbal aljannatu daarul qaraar ñi nga xam ne dañuy damm seen gis ba duñ ci xool lu xaraam mu ni fanaa i soril nag alxulafa way wuute ya mu ni waye faalu duñ ca yem ci damm seenub gis rek wala fi ñuy xool lu xaraam waaye way faalu dañuy jëf alxayraati ay yiw mooy di sax ci def lu baax mistal birri kem topp lil walidayni ñeel ñaari waajur lu mel ni ki di topp seeni waajur seen ñaari waajur di def lu baax ci ñoom di leen teral kem kattanam di leen bëggal nee na ñoom itam suñu borom da leen di tabbal aljanna ji nga xam ne mooy daarul qaraar waaye waka kashfu durri ak lu mel ni ki itam wuññi lor maanaam koo xam ne fu mu fekk loo xam ne lor la mu taxaw ci fexe ba lor googu bañ a am moo xam muy lor goo xam ni dafay bàyyikoo ci nit jëm ci nit mu mën koo fànq ko moo xam muy lor joo xam ni dafay jëm ci population bi ñëpp wala muy lor ju mën a doon rek moom day taxaw ngir fànq lor jooja nee na kooku itam bokk na ci ñi nga xam ni suñu borom daf koy tabbal ci aljanna ji nga xam ne mooy aljannatu daarul qaraar yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala boole ca ñooñu kon mbokk yi xam naa ni kon dañuy daal di taxawlu foofu rek kon ci suñu bindu ñaareel bi ñu doon jëlee ci téereb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu am solo bii di mu layyinu sudur mu jàngal ñu ci tey nag ñaari bind yu am solo waaye bu mujj bi moom te mooy aljanna daa neex te xéewale te bakkane lool di fa ñëpp bëgg a dem yàlla na fa yàlla yóbbu ñun ñëpp barkeb Cheikhul Xadim aljanna nag day loo xam ni kenn mënu laa melal dëgg aljanna nu mel moo tax sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koy wax ci aljanna ba mu yàgg mu ni ko rek wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira jékki-jékki rek ni ko daal ay daal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisoon foofu ma lay wax boo ko gisoon daal raayta naiman wa mulkan kabira da nga gis xéewal da nga gis nguur gu mag aljanna mooy aljanna waaw tàmbali nag di ko melal waa aljanna nan la ñuy mel waaw di ko wax nag aalihim thiyaabu sundusin xudur wa istabraq wa xullu asawira min fidda wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura ila axiri al ayat di ko xamal ni ko waa aljanna xeetu yëre yi nga xam ne moom la ñuy sol
macha allah waaw di ko misaal ci misaalin woo xam ni daal lam ko wax rek dafa doy sëkk foofa daal boo fa demee di nga xam ne rek dem nga fu neex waaw loolu rek doy na sëkk ndax mënu koo misaal ndax suñu borom sax ngir ak yéemem ak mën a waxam ak xam naka lay waxee ak doomu aadama ba mën a comprendre dafay sax tudd ay meññet ak ay xéewal yoo xam ne dafay am ci àdduna di wax ne am nañu aljanna ngir xëy na du sax pomme bi nga xam ne mooy am ci àdduna mooy am aljanna déedéet du ko sax jike waaye danaan la am na pomme ngir nga xam ni yow ginnaaw xam nga pomme ci àdduna dana tax nga xam ni kon aljanna am nay xéewal moo tax noonu la koy waxee am na raisin am na nangam waaye taxut ñu yem te leneen am na fa loo xam ni du fii kon aljanna moom xéewali kese la kon lam ca waxoon itam ci beneen béréb moom aljanna laa yaduquuna fiha al mawta illa al mawtata al ula aljanna ku fa xës tab bi jeex na amatul dee kon nam ko junjee woon itam amut jàmbat amut mettit amut dara aljanna daal mooy kër dëgg aljanna daal mooy kër dëgg aljanna daal mooy këru xéewal dëgg kon yàlla na fa suñu borom boole yóbbu ñun ñëpp ci barke ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kaddu di baaluwaat ñëpp xaq di baal ñëpp xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.